voilà Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñiy woote yéen patriotes yi yéen njéeréer yi dama bëgg a waxtaan ak yéen tuuti woote bi bari na ku nekk mu ngi dugg sama téléphone di jooy ñu bari naan projet bi yàqu na projet bi yàqu na projet bi yàqu na mais est-ce que yéen ay nit ngeen est-ce que yéen ay nit ngeen ak Mollah Morgun nan la mën a yàq ci projet bi ci boppam la nekk ci boppam la nekk projet nii mag projet bii nii dafa mag sama baay mag bàyyi keneen ak keneen est-ce que yéen a ngi may dégg lii ngeen di nekk di wax nii lii ñu teel a ñaaw njort bu ñu ko waxoon yéen ay attaqué yéen a ñuy attaqué naan ñu wéy da ngay yàq combat bi jéem leen a ànd nekk benn léegi bu ñu noppee xam li ñu xam noppi ba ñu ne leen mbéj teel yéen ay ñëw nag di waxloo nit ñi te pourtant kenn ku nekk am nga réseau boo mën a waxee am nga loo mën a seetaane live mën nga génn wax parce que wax ji du waxu benn nit wax ji waxu mbooloo la yéen a ngi dégg ba ñu jógee mbooloo di wax ci lañ déstabiliser état bi kon mbir mi mbiri mbooloo la du mbiru benn nit du mbiru ñaari nit mbiru ñëpp la kon ñëpp a war a wax dem di waxloo nit sax yëfu lâcheté la est-ce que dégg ngeen ay way sa baat la ñu gën a dégg ak sa baat la ñu nangam ak loolu amu fi kooku baatam ñu gën ko dégg da daan wax ba ñu mën koo dégg kon yow boo tàmbaliwul ci 1 doo mën a yegg 10 foog ngeen ubbi seen xel ay diir a ngi nii ngeen dégg ma ne leen sama satellite yi dama ko tourné côté Saloum limal leen bande Saloum bi génnal leen ci Mollah Morgun ne leen sama rakk la nag yéen a ngoy dégg waaye teewut ma samp samay satellite Saloum parce que boobu dama xam fu mu jëm ma xamoon ne yàgg ci seen kaw la jëm xam nga li ma neex ci APR ñoom dañu yor yar bu saf-sap muy yàllay xaalis boobu moo téye seen kilifa diine yi ba kenn mënta wax xaalis boobu ku bëgg a gore ci réew mi moom lañ la cawee nga toogaat mais ñoom yar bi ñu yor ñu ngi koy utiliser mais yéen yar bi ngeen yor utiliser wu leen ko xam nga muy yaru lan abonné like yéen ay abonné fépp ku am voix yéen a ko may ku leen bëgg a fontoo yar bi c'est très facile désabonné bañ laa seetaan focus ci lan gàtt sa focus ci gàtt sa Ousmane Sonko wax na leen dernière saar bi wàcc na mooy lan gàtt sa ba mu génnee ba tey APR nag dañu toll ci seen dernière rempart muy lan seen vidéo yi ñu demoon defare ji États-Unis Macky Sall bu leen fàtte ne moom ci boppam moo jënd ay jumtukaay yu xarañe pour mën a déglu nit ñi gaare ko buntu kër Ousmane Sonko oto boobu ay garde corps Ousmane Sonko ñoo dugg saboté ñooñu lu ñu yor ak lu ñu doon wut suñ ko amoon génne nañ ko bu yàgg kon bu ngeen toogee Mollah Morgun père nekkoon fi wër naa père nag ba gis naa père ci kanam tuuti daañu def live boo xam ne père dina ñëw père dina dugg dina wax li ko sawaay def di ngeen comprendre yorul woon dara man maa yeble ba ma yeblee tamit mu wax père dama woowaat père ne ko taxawal sa kaw la jëm de sunu kaw la jëm def leen ndànk nag kenn mënu koo tudd léegi parce que buñ ko tuddee ñëpp ne ñun ñooy yàq xeex bi bàyyi leen ko mu demal boppam ba sës si miir bi lekk na dina goqi wax ak ñàkk wax a fi am nag jéem a tagg sa bopp bu ngeen seetloo bala muy wax temps bi ci des yëpp dan na def 3 live par jour parce que dootoo conscient boo lekkee doo conscient dootoo tey da ngay dem ba da ngay mel ni ku dof parce que obligation ngay am defatoo ngir sa sago da nga dige te dige bor la est-ce que yéen a ngi may dégg da nga dige te dige bor la mais comme yéen amu leen seetlu amu leen mën a xool nit ki donc lu ñëw bett leen te buñ leen di yëgal luy parey ñëw ngeen tourné ko jéppi nit ki naan ko way dangaa siis vie nga nangam vie lay laa lale lay ak laa ak lale lu ne ngeen wax ko fekk tel n'est pas le cas dañ leen di teel a avertir ay fan a ngi nii ñemew ma tudd tur damay wax rek parce que dama leen di moytu parce que ay waxkat ngeen gaaw ngeen ci boddi nit gaaw ngeen ci yóbbu nit fu mu yóbbu waxut gaaw ngeen ci tourné waxu nit moo tax damay génn rek bu génnee wax ne booy yi génn leen ngeen xeex ma ne leen kenn du toog fu nooy di leen dóorloo ci kekk bi moom moo ko waxoon ay waxam laay àbb rek ne leen xeex jotagul am ngeen nit xaar leen ko dafa am ñaar yu fi am APR ñaar la ñu am génn naa fi ma ne leen
képp ku leen fi wax waxu procès mbirum Adji Sarr képp ku ko teg ci kaw panel bi rek te waxul waxu complot rek jàpp leen ne Macky Sall lay liggéeyal boobu damay gaaruwaale mais yéen xamu leen du ngeen comprendre su may wax du ngeen comprendre ku leen fi waxati waxi Adji Sarr xamal ne Macky Sall lay liggéeyal direct wala indirect mu génn moment bi ñu nekkee ci ay problème diggi problème am fu ñu jekkoo gars yi problème mu Covid bi ne fi lu ne fi mu taxaw fi di yuuxu procès am na barricade nañ grillade yi def nañ lii def nañ lale toog diw ak diw nangam ma ne leen bàyyi leen mbiri Adji Sarr lenn la ñu mën a wax complot la complot moo fi am tubaab yëpp xam nañ ne mbir mi complot la mais déggu leen fu may waxee ma ne leen tey leen rek bande Saloum bi xool leen rek bande Saloum bi may leen bët bande Saloum mais dama doon diriger seen attention pour ngeen xool parce que bu ma ñëwee direct wax li ma bëgg a wax ngeen dal sama kaw non da ngay yàq xeex bi bu leen def nii ànd leen ngeen nekk benn Sénégal nee naa leen da ngeen mën a xeex da ngeen di ànd xeex pour mën a nekk benn su ngeen àndul xeex ba pare nekk benn mënta nekk parce que bu ñu waroon a nekk benn doo fi dégg murit Tijaan Laayeen Ñaseen doo dégg ñaari tabaski ñaari korité doo dégg kilifa yi wax leen parce que li ñu war a nekkal benn loolu la ñun ca maam ya la ñu tàmbalee séparé ñu kon fi mu toll nii xeex leen te xaar leen leneen nag chaque jour ma ne leen yàlla du nit tracé bi gudd na torop te gor yi rek ay yegg ñu bari ñooy départandoo mais gor rek ay yegg te gor nag mi ngi commencé ci mën sa bopp ba pare doyloo li nga am as tuut ku ko ci mënul ku ne rek di nga daanu bu génnaatee ne leen dama leen doon seetlu bu mu leen bett de fa mu jëm la jëm de dara du ko arrêté nag fa mu jëm fa la jëm bu génnee ne leen dama leen doon seetlu bu mu leen bett mais dama bëgg ngeen def seen xel projet bii nii projet bii nii képp ku mu yàq sa xel daa fekk li nga gëmoon dëgguwul ci yow pour muy clair parce que lu ndaw la ci daa ñëw fekk ñu ci am règlement de compte ak waa Y'en a marre ñëpp di ko wax ma ne leen bàyyi leen ko mu régler ay comptam ñoruñu loolu affaire rab la mu ñëw ba ñu yenu peer jañax ko ci moom xamul fu peer jóge mu yenu lépp jël peer dëgg suul wax ko wax ju wayadi peer wax ma ne ko may ma xalaat ne ko deltul ginnaaw kii ma jàng nii pendant une semaine sunu kaw la jëm de teyel rek mu ne ma noo xalaatuma lool ma ne ko ma ne sunu kaw la jëm day guddee rek waaye dina ñëw de moo taxit peer daf ma woo ne ma yow xaw ma xale nga xaw ma mag nga ma ne ko déedéet amul xale amul mag dama bankuwul ci sama xel rek dama tàllal sama xel di ko liir kon tey leen rek daf leen ndànk bu leen bugut ku gëmoon ku ne lii jamonoy taaraar la gor ñi ñooy génn waaye Ousmane kenn du ko seetaan Mamadou Dia bañ koy rey ñu ko gënoon garaaw fi ne bañ koy yóbbu kaso ñu ko gënoon a garaaw fi ne dàq ko fee wax ñëpp a wor seetaan ko mu dem Cheikh Anta ba mu fi nekk ñu ko gën a garaawal fi ne te dañ ko wor Omar Blondin ñu ko gënoon a garaaw ñoo fi nekk dañ ko wor tey mu tombeek suñu jamono ñun ñu amaat setu ñooñu tamit ñu newaat fi koo ci xool lu yàgg jineel lay nirool mais nañu dëgër te xam ne yoon bi lëndëm na te metti na trop fin ba nag gor rek a fay yegg bu kenn am lu muy tiit bu dee affaire mœurs rek ku nekk mën nañ laa waxal ku ñu waxal sa bopp laajal leen ma ko Maguette ba ko joxoon kayit ya Espagne lu tax moo abandonné ko loolu ci mœurs la bokk maa ngi enquête de du dëgg maa ngi enquête de enquête moom ñëpp a ko mën enquête rek am na yeneen yu ne ci suuf yu ma denc yu bare bari waaye nag carte sur table Pastef nag yéen laay waxal Pastef wax naa ko démb tey maa ngi koy waxaat mbir mi du seen xeex yàgg naa leen a wax xeex leen xeexu biir Sénégal xeexu diaspora bu fekkee ne Pastef rek waa diaspora ñoo njëkk a accompagner projet bi kon diaspora lu fi ne waa diaspora mën nañu jooyal seen bopp seen dëj fii nag réew mu am droit Macky mën naa nekk ci biir réew mi ay nitam di def lu leen neex te kenn du ko topp gis nga vidéo yi ñoom ñu ñemewut a génnee ñoom
ku ko jël responsabilité génnee ko ci diaspora bi fii ku jël responsabilité génnee ko danañu dagg say vidéo jour bi ñu ko génnee danañ la topp ba fi ñu la waree topp dinañ xam ndax fii Macky Sall daf fi am droit wala déet. vidéo montage ci sunu leader képp ku ko fi génnee bu ñu yàlla dimbalee dinañ la commencé topp bés ba nga ko génnee ba bés bu ñu yàlla dimbalee ñu toog ci réew mi bés buñ toogee ñun ñooy porter combat boobu ñëpp la ñuy topp ku ñeme nag na def ku ñeme rek na def. Gabriel Kane dem na États-Unis Macky Sall moo yor état vidéo yi mënoon nañ dugge biir Sénégal génnee seen vidéo tricage ñoom ñoo yoroon camion bi nga xam ne mooy luñ bat Ousmane Sonko buntu këram lu tax génne wuñ dara boobu ak léegi pour ñu mën a génnee dara il faut que ma gàddu sama valise dem ba États-Unis Gabriel Kane diggee accidenté dem États-Unis man ma ŋàbb sama valise Canada dem États-Unis récupérer li ma fay récupérer démb ma takkoon ay noir fumé jooyu ma woon tey ma takk ay noir fumé dama doon jooy moo tax ma takk ay noir fumé kon démb bi ma takkee noir fumé jooyu ma woon noir fumé aaday fenkat la noir fumé aaday fenkat la doo bëgg ñu xool say bët noir fumé aaday kàcckat la aaday kuy ruube la maam ja da ko sol mu sol ko maam ja nag ñoom ñëpp ci ndono la kii ŋàbb na valise dugg pale ŋàbb valise génn kii ŋàbb valise dem fële dem États-Unis nga bàyyi vidéo ndaale toog waaye nag bëgg nañ laa takkal de jëlal vidéo yi jëlal audio yi gardel lépp mais nag ku ko ci njëkk a génnee ku ne bu la yeboo nga xam ne Europe nga ne Europe buñ fi porté plainte dafa am lu ñuy wax ay droit ay avocat rek di ko gérer boo ko génnee ba noppi fexeel ba mu doon lu fiable olof laay làkk de parce que man dama ci xar sama tànk tubéy dama ji xaat nag sama daaju marto yii millions yi dama koy def ci avocat laa koy def te mu jaral ma ko nag te dinaa ci bare ay morom torop te loolu danañ ko topp de xaw ma nag ndax man lañ ciy diport wala ka def la ñuy diport waaye yow mi ñuy diport ña la ko jaral fexeel ba ñu toog ci réew mi ilaa yow mi diini parce que diñ ci répondre na leer de lu waay di def nag mbedd maa ngoog yaa ngoog vidéo yaa ngoog ña ko def bëgguñu koo génnee kañu tayle la ko jaral jëlal nga def ñu ngi xaar ñu ngi toog di xaar opération rëbb dëmm brigade fi nga tuur puub yi du fii yaa ngi dégg signalé gauche jàdd droite xam nañ ko mais nag ñun amuñu sens ci art Sénégal amuñu sens artiste Sénégal moom amuñu ci sens ay jaam rek lañ ci am art Sénégal mbirum biir Sénégal lu jëm ci artiste yàlla may ñu ci sens kuñ ci may tamit day ngoylu rek waaye loxo yi du dëgër bu yàggee tuuti loxo yi sadd mu daanu waykat yëpp nag benn daal laa ci gis nit dof de xam naa ne gor la Maxi Pipo de gor la Abraham Pipo xaw ma naka turam bi kooku ñaar ñooñu moom ay gor la ñu ma xam waaye la ca des koo ci fonk ku nekk mu njuy la koo ci fonk ku ne mu njuy la man nag du ma daw ñëpp waaye ñëpp laa mën a attaqué ku ma néeg a def rek ma néeg laa song aw ma ci sax yërmande ku ma néeg a def ma néeg laa song aw ma sax wax lu ma waaye xamal nag na wax waaye nañu weerante rek parce que ci jamonoy weerante lañ nekk na leer de Kaliphone ba mu fi ñëwee ragaluma koo jege dama ko jege ci wax jege ko ci téléphone doon campagne ku gore di ko dëgëral wax ko fi muy teg tànkam ba ma gisee mu signalé gauche ma gis nit dof dugg ca biir laay fam damaa woo Buli Galissa ne ko dawal ma ba kër nit dof yaa ngi Sénégal ne ko mu génnee boppam ci diaspora la Sénégal doy na sëkk diaspora ñoo njëkk a accompagner combat bi kon diaspora bu fekkee ku yeewu rek mënal nañ seen bopp seen dëj mën nañ koo jooy na resté foofu bu mu duggaat ci live yooyu nañu bàyyi ñun ñu régler suñu problème bopp suñu dëju bopp la mën nañu jooy suñu dëj ma gis ko mu dugg ci live ma waxaat ko parey mbër waxoon naa la fi benn wax ci yóbbante bii nag bee meñ ak nopp la taxawal xamoo li xew waa ji suñu kaw la jëm teyal rek yëgoo li xaw ci suuf taxawal nga def ndànk amoo seetlu bu fekkee mbiri rap ngeen di wax nag seeni yëfi bopp la waaye bu fekkee ne mbiri Sénégal ngeen di wax teyal mais ma ci kanam tuuti ba vague bi ñëw parce que wax dafa jafe boo ko waxee te jotagul rek problème lay indi bàyyil ba mu jot alors jot na wala jotut
jot na wala jotut su ma ko waxoon avant ngeen saaga sama ndey ne ma da ngay yàq xeex bi waaye fan yii yëpp damay gis ñu may tagge ci ay live am ma ne tekk taxaw parce que damaa gis lu ma xamut dëkk ci centre dama xam Europe de dëkk ci centre mënoo sa bopp di xëy di roñe ay valise di yëkkati di teg ci xam nga valise xam nga boo demee aéroport valise yi daw noonu liggéey la kenn du ko xeeb liggéey la nga koy yëkkati di ko teg ci ay kadi di ko yëkkati di ko teg ci ay kadi mun laa jox njëgu fay hôtel 5 étoiles du dëgg munu laa jox yenn biling yi du dëgg dañu waxante dëgg rek ñun ñëpp Europe lañ ne man de maa ngi daaj marto xam naa ne am naa lu doy mën na maa dañ 5 étoiles waaye sama xol mayu ma ko parce que xam nga lu tax su ma ko defee du ma gor damay taxaw di waxal ñoo xam ne saako soble 50 000 lay jar kon du ma fàtte mukk fa ma jóge damay xalaat lu may def dama koy xalaat le minimum dinaa ko am dinaa am oto dinaa am jumtuwaay yi nga xam ne moom laa war a am sama kër danaa lekk danaa naan lépp bu ci nekk dama koy natt bàyyi nag raison garder pour ñan pauvre yi nga xam ne ñu ngi jaar ci lu metti la ma daan jaar ma taxaw nag di jàkkaarloo ak ñoom su may jàkkaarloo ak ñoom na naturel bu dee tenue de travail la naa ko sol bu dee dama sol sama lu légère comme nii naa ko sol jàkkaarloo ak ñoom wan leen ne maa ngi partagé ak yéen chaque weer wu dee dinaa dagg ci li ma am fexe mu tuuru ji Sénégal ci ban anam ci ban côté ci ban moment lépp mu doon rek te yàlla tax yàlla dina indi ngëneel tey bu ñu demee ba Sénégal yëpp xippeeku ne ximeet yeewu nañ benn xale bu tuuti ñëwoon fi ci règlement de compte xëy suba ñun ñu branché ko ay tuyau mu jóg ba ci kaw xamul ku ko yëkkati ñan la ak kan a yëg taxaw di wax di bakk boppam ñun ñu xam ne muut ke ñaari bërigo moo am ci àdduna sëñ Moustapha Saliou wax na ko keroog nee na bërigo bi amul dara mooy bëri biir wi mais bërigo yu fees del dañu naan tekk ne daj taxaw te duñu yëngu kon ñun bu fekkee na ay millions la ak ay milliards ci ñun la njëkki waaye daf ñoo yëngalul fu mu ñu fekk fa la ñuy baax parce que luñ ci mën a am dañuy dëxëñ ak juróom-ñaari mètre percal dem am na lu mag suñu baay mu rëcc suñuy baay buñ bokk ci jaam yi mukk nañ bokk ci gaalu ngor boo goree te tam ci gàcc ngay mujjee parce que dañ lay suul kon gisuma lu fi jar gore di askan wu sonn lool bu ñu ñàkkoon sax nga ne nax waaye ñàkk ñu dara ay gor rek a leen mën a xeexal ay gor rek kenn ku nekk bés sa xol kenn ku nekk di moy sa àdduna ñu taxaw dëggal suñu bopp ay xale yu ndaw lañ te réew mi ay mag yi kese ñoo fi ne da nga leen di xool ba mu yàgg sa xol day jeex doo gis lan moo war a mën a tax ñuy jaay seen àdduna dara du la ko jaral xale yaa ngi daanu suba ak ngoon guddeeg bëccëg ci frontière yi biir réew mi sax dañ leen fi rey nga toog fii loo yor lu mu bari nga romb ko yorul dara lu mu lekk sax du ko am lu mu woowee famille am sax du ko am ñun ñu ne fi ku jekku sa morom rek lekk lu ñu jox waaye nga jaay soo askan yëpp lu ko fi jar kañ ngeen di nekk ay góor kañ ngeen di taxawal seen bopp te kenn ku ci nekk ci dëkk ba nga nekk na muy doxee xale yaa ngi fa fekk dafa mel ni yéene wu leen ko seen mbokk yi koo ci yaakaar mu war saay bu sa xol te saay bu sa xel demee bay dal rek acca ñu ñëw jaar sa kaw da ngay dégg yenn audio sa xol sax day jeex sa xol sax day jeex ci ban askan lañ bokk ñun lan la ñuy représenté ci kaw suuf kañ la ñuy mucc kan moo ñuy muccal ba kañ ba kañ ba kañ ngeen jaayanteeg seen ngor at mi lu mu bon bon di ngeen ci woor benn weer mënu leen a toog benn at boo leen xeex sax jox seen bopp ngor waaye seen cottu ndey waay